aousubillahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asl mursalin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu nuyuwaat bokki taalibe yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna sépp ginnaaw bu nuyoo bokki jullit yi ak bokki réew mi bokki taalibe yi nag dañoo xam ne fu ñu mën a nekk ci àdduna si ñu ngi bàyyi xel Cheikh Mamadou Mountakha ñu ngi bàyyi xel liggéey bi ñu ngi koy yittewoo kon sëñ bi it noonu leen bàyyi xel noonu la leen yittewoo moo tax fu mu toll ak lu muy nekk di cee yëgoog bokki taalibe yëpp di leen gën a yaasalal ay cantam ak i ngërëmam ci xam cofeelu bokki taalibe yëpp jëmee ci jëmmam jooje ak yéene bokki taalibe yi ci ànd ak moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi ak yéene gu ko bokki yëpp yéene ndam tàmbalee ci bokki boppam yi ak bokki taalibe yëpp fu ñu mën a nekk moo tax suñ mu taxaay waxtu mu nekk daf ñuy wax ne nan koy santal bokki boppam yi waaye nan ko santal taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ndax xam na seen cofeel ci moom xam na seen yéene ci moom xam na nuñ koy yéene ndam ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi te wolof nee na mbëggeel yéeg a koy fay kon nañ xam ne nañ ko jàpp ci seen i xol ak parce que bi ñu ànd ak moom de Sëriñ Mountakha xam na ko bu baax a baax denc na ko ci xolam noonu la leen ko ëmbalee noonu la leen ko téyelee xanaa da ci ba dolli ñaari kàddoom yooyu rek di wax ne maa ngi leen di wéttalikoo di leen dalale am xel waaye maa ngi leen di soññee sama bopp di fettali sama laxasaay fas yéene gën a ànd ak yéen liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi ndax jekk noonu la koy waxee fu mu fi mën a nekk jotaay yi ñu mën a nekk mu mel ne nag kon sëñ bi egsi na njaareem yoonu njaareem yi nag bi muy ñëw daa waxoon ne nan jot li bokki taalibe yi am nuyoom mu mel ne sax loolu waroon na ko def laata muy jóg xataa yi ñu nekkoon ak palaxaan yu demee noonu moo tax jot léeguñu woon nuyoom yooyu ne woon bu ñu ko jotalee bokki taalibe yi nuyoom boobu nag ak fetli gi muy fetli ak ñoom kóllëre ak Sëriñ Tuubaa gi ak fas yéene gi fas yéene ànd ak bokki taalibe bi liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi kon diggante bu ne fam ci toll la cay yëg-yëgam dana ci yëgal taalibe yi lañ ca mën a yëg moo waxoon ne fan yi nag li doon yëg-yëgam mu mel ne day ñëw njaareem ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ndax lépp lu muy def jëmmi Sëriñ Tuubaa tax waaye bi mu ñëwee njaareem ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa nag daa ñëw ngir dundalal Sëriñ Tuubaa bëgg a dund ci Sëriñ Tuubaa bëgg ci dundal taalibe yëpp itam parce que bu ñu wax ci waxee wolof fu gën a jege dañ naan gën a nampal taalibe yi ci soowum Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ci la ñuy wéree ci la ñuy mucc ci la ñuy dolli ko kon yoonu njaareem wi yëg-yëg la yëg-yëg boobu dafa waxoon ne ñëwut ngir daayira yi mbooloo yu daje kon bokki taalibe bi dañoo bëgg xamal ne ku yorub daayira te bëgg koo jébbale si da ngay muñandiku ba sëriñ bi dellu Tuubaa bu delloo Tuubaa ba toog ba wax programme ni muy tëddee danañ ko leeralaat xam na ne bis sàngam da ca tàmbalee ko andib daayira ba ñëwee da nga ko mën a jébbale waaye fekk dégguñu loolu nañu yor daayira yëpp nañ toog déglu ndigal loolu mu ne woon kon njaareem jéggal na daayira yëpp bañ dellu Tuubaa di wéyal liggéey booba jéggal na itam ñëpp ñoo xam ne dañoo bëggoon a ñëw di ay mbooloo yu ko bëgg a siyaare njaareem mu ne woon yoon wi ni ma ko waxee léegi yoonu yëg-yëg la yëg-yëg nag bu nekkee ca biiru ruqam bu nekkee ca jàkkaam fu mën a nekk la muy yëg ci sëñ bi ma ngi koy yëg ma ngi nu ci yëgaale nu itam kon taalibe bi fu nekk nu itam yëg-yëgu sëñ boobu ci la ñuy jéem a branché suñuy xol nekk ci yëg-yëgam booba noonu nag moom di yëg sëriñ bi kon mel ne mbooloo yi ak raj-rajloo bi ak jaxasoo bi bu daa bëggoon ñu ne ci dégg bu ñu weesu lii loolu nag dafa am loo xam ne neexuta kenn mënu ko expliquer ndax yëg-yëg la ni ma ko waxee waaye man yëgoon naa ci ay waxam daaw ne dafa meloon ne ku ñëw njaareem yëg ne sëñ baa ngi waaj ngir dem Tuubaa duggi këru ajanam xam nga bis ñi fi nekkoon ak sëriñ bi ku ci yëgoon ne sëñ baa ngi yàgg a dem waaj a dem Tuubaa dootoo yëngutu dootoo noyyi dootoo raf yëg ne sëñ baa ngi bëgg a jógee njaareem dem Tuubaa ku ko ci yëgoon dana am nooy dundee dana am nooy yëgee te kat sëñ bi ci boppam
man tiim naa mbindum sëñ Mat Lamin Jóob Dagana sëñ Mat Lamin Jóob di wax ne sëñ bi ci ñetti fanam yooyu ñeenti ya jëmmi bis yi sax jàppoon naa ko rëcc na ma waaye julli yi mujj julli si jumaa ji ci jàkka ji bi mu génnee moom sëñ Mat Lamin Jóob teriloo na ko bopp baqara mu teri ko ba aaya ju ci nekk mu wax ko ne ko taxawal mu taqin ne ko taxawal ko mu taxaw mu leeral ñooñ ñu mu doon al mu taqoon tegaat demaat ba ca kanam mu leeralaat munaafiqoon yi demaat ba ca kanam mu leeralaat kaafiroon yi ba leeral ko ci masque yi mel ni mu taqoon ñoom masque ak yat lañ tàlli nañ xam nañ seen mbir leer na munaafiqoon yi nag ñooy masque ak lonk goo xam ne boo ko tàllalee mën naa tàlli de bokk ci mu fi lawoon mu taqoon boo ko jàllalee mën naa banku bokk ci kaafiroon daal na masque ak néeg gi nag moom leer na moom itam mbirum yéeme yi kon munaafiqoon li seen mbir leerul waaye ci biir wax ji li ma bëgg a wax rek sëñ bi boole woon na ca ne nañ digal njaboot gi ñu wàññi jàllantu bi wàññi dikk beeg dem bi wàññi coow li kon sëñ bi moom wonoon na ne mën nañoo yëg ne am na luy bëgg a xew waaye sëñ bi waxee sëñ Mat Lamin Jóob wala ci am nee na sëñ bi nee na nañu wax njaboot gi nañu wàññi jàllantu bi nañu wàññi dem beeg dikk bi nañu wàññi coow li dafa mel ne sëñ Muntaxa yëg-yëg boobu la amaat moom la bëgg nu delloo si waat ku nekk ci wàññi jàllantu bi wàññi coow li wàññi yëngatu bi lan la muy nee na dañ fi nekk ba mel ne sëñ bi day waaj war a dem këram Tuuba kër gu àjjanaam nu ànd ak moom nag ci wàccaayam boobu gunge ko ba mu dugg kër gu àjjanaam te noonu la ko leerale woon daaw noonu la ko leeroon daaw jéeg gunge ko ba mu dugg kër gu àjjanaam nga dem foofu ko mu jële woon mooy bisub ashrin muharram bi mu fanaan ko ci kër sëñ Tuuba ga Hizbut Tarqiyyah jàngal ko fa ñu fanaan fa ba fajar ñu ànd ba ca barab ba moom loolu la firee woon ñu nekk njaarim ci wàccaay bi ànd ak moom ci yoon wi ba àgg ànd ak moom ba mu dugg kër gu àjjanaam waaye dafa mel ne loolu rek la bëgg ñu delluwaat ci xel kon na ko sëñ Tuubaa digle woon noonu la ko sëñ Muntaxaa digle waat nañ bàyyi yëngatu bi bàyyi bàggante bi bàyyi coow li amuk dal parce que dund sëñ bi dundal la sëñ bi dénkaane woon kon daayira yi nañ ko nekk njaarim Tuubaa ba mu jógee njaarim ba dellu Tuubaa mbooloo yi nañ ko nekk Tuubaa ba mu jógee njaarim ba dellu Tuubaa nu wëyal liggéey bi nag baat boobu lay wax wëyal liggéey bi xam na ne ànd ak taalibe yi liggéeyal sëñ Tuubaa rek mooy liggéey bi te boobaa taalibe yi dañuy indi seen la ñu am di ko jox mu leen ko defal liggéey bi sëñ Tuubaa bi na mu koy waxee rek liggéey baa ngi fi nekkal nu fi sëñ Tuubaa bàyyil na ko fi daara jàng fa ak yéen demee yëpp loolu mooy liggéey bi foofu taalibe bi nekk loo am da nga am yéene yi andi ko mu defal la ko ci liggéey bi moom it kon loolu mooy liggéey bi bu ñu jógee njaaram nag mel ne danoo jege sëñ bi muy waaj nu dal ne dégg ba sëñ bi jóg nu gunge ko ba mu àgg Tuubaa nag ci kër sëñ Tuubaa ga ba ansinen muharram ñu gunge ko ba mu dugg kër gu àjjanaam nu dellu ci liggéey bi mu dénk noonu la ko sëñ Muntaxa dénk noonu la bëggee ñu dégg ko ni noonu la bëggee ñu dundee ko ni loolu la waxoon ne nañ ko jottali ñëpp kon ku amub daayira wala nga bëgg a siyaare wala nga soxla sëñ Muntaxa muñal ko bañ dellu Tuubaa ba nga xam ne weesu nañ bisub màggal gu njëkk gi boobaa ku bëgg a ñëw Tuubaa nga ñëw danañ jox na muy doxee bu boobaa danañ ko leeral ñëpp ñoo xam ne nii lay doxee boobaa ñu xamandoo ko loolu la waxoon nañ ko jokk bokki taalibe yi